asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Dakar People ak Kewel Info di nuyu nag sama xarit yi sama consoeur Aïcha borom Dakar People ñu ngi koy ziar bu wér a wér une femme battante xale bu jigéen bu baax bi tey nag ñu nekk ci Grand Yoff mën ngeen ko suñu écran ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Zarko. tuur bi Zarko bu laq. saraxu Grand Yoff. saraxu Grand Yoff man may saraxu reporter yi. saraxu Grand Yoff bi Zarko ñu fas yéene waxtaan ak moom dañ koo fekk chaque jour ci bii lañ koy fekk day ceeñ ci jéen ba tey ndax chaque jour doo leen ko tayi di wax moom nekkul ni di dox maayin mais booy bi nag booy Dakar la booy Médinois la Zarko dañ koy bàyyi mu nuyoo gannaaw nag ba dafiy jaar fi actualité bi xam nga gis nañ fa ni nag Zarko dafa muus Zarko bu xawee kii tuuti nu mu tudd bu xawee nëbbu tuuti sànni benn missile gis nga fa ne mook Sa Thiès mook doomu ndayam ñu sànnante ay missile combat boobu laa yàkkamte maa ngi lay ziar. billaay wallaay ñoo la ko gën a yàkkamte. barki Serigne Touba. yàlla la yàlla dégg waaye. ci barki màggal gi. daa mel ni Sa Thiès ngay bëree lay sànni. non man ñëpp laay bëreel man su may bëree. man pour man maa gën a néew supporter ci àdduna de. gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal suñu waajur bu góor fee mu tëdd ci alaxira yàlla na ko yàlla xare aljanna ak bépp baay bu mu fa fekk di sant sama maam di gërëm sama yaay di sant sama soxna bu baax a baax di wax ni ñi ngi wax l'ensemble zone 7B de Grand Yoff xam nga suñu combat ak Diène décembre la nekk ci autorités yi taxaw jàpp ci ñëw yàlla defal ñu ndam ñu bëri ñëw feete ñëw feete ko zone 7B de Grand Yoff incha allah di ci woo sama mbokk Haalpulaar yëpp onon bandiraɓe Haalpulaar en on jarama Allah jarama men heeɓi combat minen e Diène Kairé mois de décembre jagane men daɓɓane men duwa kala ko biɗo kala to biɗɗo mbimami goni daɓɓane men duwa yo Allah dokku men victoire beldo e dow makko inchallah nuyoo bi am na solo mais fi may commencé ak yow muy Zarko fan yi ñu génn man maay rabbi moo xati mooy koŋ nag comment Nandi Fall Papa Boy Djiné waaye dama kontaan Nandi moo daan Grand Yoff daan Nandi daan waaye yow foofu de loo wax tamit garaawul mais moom Nandi daan na leen li des yow moom garaawul quoi. mais combat boobu gars yu bari na gisuñu Zarko. non lan moo tax ñëw assisté Nandi. non Nandi ñu ngi doon déggante. lan moo tax ñëwut. non parce que dama amoon genou. dama doon football. gisoo sama tàng bu mu la ko wanee fii yëpp góom la. dama amoon genou moo tax man bi ma commencé entraîné waat sax yàggul. dama commencé woon entraîné ma arrêté. dama amoon genou woo naa Nandi sax boo ko. moo tax jour boobu mënu ma woon génn jour boobu nag laa gaañu. si moo tax dew ma mais dama doon dem stade naroon naa bëggoon na pour sama programme dem stade mi ngi ci woon. pour dem taxaw ci wetu Nandi mais après dama gaañu woon. moo tax dew ma Nandi yëg na ko. si du loolu kese la du dara. si. beneen bi mooy écurie Grand Yoff ànd ñu parce que xam nga man dama sopp te beneen bi mooy dañuy damay dox tuur ci actualité. Zarko écurie Grand Yoff ñu ne écurie bi moom ni mu demeewul noonu Zarko individuellement moom lay entraîner par rapport ak ñeneen ñi. tey gis nañ fi Zarko moom kese mooy football waxee. non man tey dama ñëwoon pour football sax. ñëw moon pour te en plus li gënoon tax ma ñëw combat Ndiol Waalo combat bi muy préparé moo bëggoon ñëw xool état physique am xool ci forme bu mu nekk te yàlla def na gis nañ ko suñu xel dal na ci moom xam nga donc loolu moo gënoon tax ñu ñëw mais man dama wax dëgg yàlla ñoom bi ñuy Grand Yoff ñi fi am combat yëpp bi ñuy bëree dafa fekkuma fi woon dama voyagé woon comprendre nga bi mu ñëwee mi ngi tombé ak période combat Nandi comprendre nga ma demuma jour bi ma ñëwee daal foog naa moo nekk jour open press kii bi Viengolo ak booy Grand Yoff boobu noonu boobu tamit bëggoon naa ci dem non de même gàll Viengolo sax dew ma fa. mais yaa ngi entraîné fii non mais même fii sax gëj naa fi entraîné waaw parce que tamit dañu ne Zarko nan la mën a préparer Diène Kairé parce que gis nañ nag quoi qu'on puisse dire Diène état de forme bi mu nekk di entraîner di contact di lii sànq yaa ngi tooñ sax naan dafa entraîner ba tooñ mais Zarko ñu gis ni ba tey dafa mel ni importance su combat bi Zarko ba tey combat bi lañ ca war a def de dëgg gisatuñ ko non man maa ngi entraîné de même bu ma ñëwul fii contact maa ngi entraîné mais maa ngi contact maa ngi entraîné. yaa ngi contact feneen. waaw maa ngi entraîné. ak
ak ay mbër lu simple wala. non du ay mbër sax ay noo mbër man yooyu gafa garaawul de. ñan ngay contact ak. non loolu surprise dama koy nëbb. si buñ ko gars yi xamee rek mooy loolu. après parce que dañ ne yow on dirait que ni confiance bi dafa bari ba. non du confiance bi de man am naa confiance moom man damaa gëm sama bopp de. man xaaruma kenn ku ma gëm de. non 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 loolu moom athlète bu mu mënti doon nga nekk mbër nga nekk footballeur nga nekk fecckat nga nekk waxkat yaa xam koo mënti doon. bul xaar kenn ku la gëm njëkkal gëm sa bopp. ngeen sa adversaire dafa entraîné ba tooy. ba dafa tooy. kan moo wax daa tooy. non xam naa yow tam man taawun laa dëgg nag. waaw yow ban ma dëgg taawun yow. kon daal perte ay kilos. dafa leer non mais yàlla na wér ak jàmm rek xam nga mooy loolu. dafa feebar. tooy bi. di préparé Zarko rek tooy. di nga yow nga préparé mbër yu nekk tooyoo. yàlla na ko yàlla may wér rek. ba mu wér waa gis nga Zarko nga laal nag risque la de. ragal du ko def doo xëppi. ragal du ko def. waaw bu ñu jógee foofu ba tey benn parenthèse la. Zarko ak Sa Thiès. da ngeen a bëre. gaay ne Zarko. da ngeen a bëre teg si mu daan la. mu daan la. voilà. ba pare Zarko gaay ne moom dafa mel ni dafa bëre génn ba pare. comme que Sa Thiès amul adversaire wala deux adversaire deux ñaari avance dafa xew. waaw loolu tax nga bëgg di nañ ma ko jox waaw mais nañ ma ko jox. da nga bëgg a bëre ak moom. waaw waaw. sëñ bi man ku ma dóor ma fayu. mais moom nee na. dama ni la waaw mais na jàpp loolu. mais yow tamit yàlla du tëj buntu tëj rideau wàccee fenêtre. yàlla soxoreewul noonu. bii laay walaay. kon jàpp nga tôt ou tard yi ñaar non tôt ou tard dinañ bëree. xam naa loolu te lu ma gëm la. mais moom nee na gëmu ko. waaw mais baax na gëmu ko. waaw mais yàlla na yàlla am comme yàlla na am beneen combat rek. mais yéen ñaar lan la lu xew. non man dama xam ne dinañ bëree. yéen ñaar lu xew. du man ak du ñu ñaar kese de. xam nga si guy gi laa demoon. ma jóge si guy gi. man ku ma dóor ma fayu. mais yow lan la yéen ñaar saa déggoo ma de du dara dañoo bëri mu daan ma. sama xel nekkaat ci moom dama dellu si ci làmb. loolu jote yéen ñaar. jotewuñu dara dañu war a bëre. mais dañu war a bëre. dañu war a bëre man ak moom. mais dañu war a bëre. mais dégg nga misil yi la lancé. non garaawul moom la wax bu teggi ndawal na wax bu ñàkk teggi ne ba doyal garaawul man du ma ko wax dara mais dama koy ñaanal rek ba mu jël sama avance ba ñu signature. mu dégg loo xamante ni du ko mës a dégg ci àddina man li ma koy wax bis bu jëlee sama avance bañ jaaxaarloo dinaa ko wax li ma koy wax mu dégg. mais instant bi doo ko wax dara. non du ma ko wax dara parce que lu ma ko wax tooñ ko non du tuuti day xam lekkam de instant bi contrat lié wuñu lu ma ko wax tooñ ko. parce que yéen ñaar dafa mel ni yéen ñaar instant bi yéenay bëri. non parce que man dañ ma laaj ci làmb ma wax ci moom. ok comprendre nga dañ ma laaj ci Sa Thiès ma wax ci moom. d'accord moom mu ñëw wax lu ko neex lu mu sentir. moom xam na ni man Zarko moo ma gën a teppeeku téeméeri junni yoon. mais su demee ba waxu rek am na lu tax. daa am ci looy seet. non dafa am ci lu may seet Balla daf ma respecté daf ma jox cër. moo tax du ma ko wax yenn yi en plus comment dirais-je Zal grand Zal bu Pax Lambaay woo ma ci suba ne ma Zarko li laa war a sóori Sa Thiès bu ko wax dara. mais Sa Thiès day wax affaire u làmb la rek. non mais affaire u làmb lay wax mais mun na jarul saaga quoi. est-ce que dafa saaga. si. waaw mais yow non du ma saaga direct. non mais xam nga ñu laaj la ci Zarko ngay wax moo yoo xamante ni du waxu nit koo xamante ni moom war na génn sax ci gémmiñam. non est-ce que rek waxul mbalak. kon yéen ñaar non du mbalak non du mbalak loolu du mbalak jëlewu ko mbalak bu ko jëloon mbalak man damay xam ni kii day mbalak parce que man du ma ngaaga. non na ko di ree. non wala gisoo ko. dégg lu mu la wax mun na ko waxee noonu. mais jëlewu ko mbalak sa waay xam naa waxu mbalak ak wax bu dul mbalak. man du ma ngaaka at bu ma juddu ngaaka sax juddu wu ci. est-ce que bëgg laa atteindre. non daf ma bëgg sama avance la bëgg jël. mais jot na la. waaw mais naka jël nag. yaa ngi xiiru. léegi nag naka jël wax bi mooy naka jël. waaye ngeen di xool ci kanam. déggoo ma ni la man sax maa ko tane ndax man bëri naa ak benn VIP daan ko. waaw mais man bëri naa ak Baye Mandione daan ko Sa Thiès ban VIP la daan. ah Sa Thiès. kan. Sa Thiès ñi mu maasoo jamono kan nga daan wax ma ñi mu maaseel la ban VIP la bëreel daan ko. ci ban combat la génnee ni. Reug Reug du VIP ah. non mais Reug Reug c'est date d'aujourd'hui. mais quoi qu'on puisse dire. nekk na mbër boo xamante ne. non c'est pas ça VIP du yow du loolu ay mooy nit bu même yow mun na am cachet bu baax sax taxul mu nekk VIP ah. ok du loolu de. mais tamit il a fait ses preuves. non yow tamit loolu dañ koy nangu dañ ko koy accepter. ok mais ba tey eggagul mi ngi soog a dugg ci VIP. Cour des Grands. Cour des Grands mi ngi ciy soog a dugg ak Bombardier. d'accord. Reug Reug mi ngi ciy soog a dugg. mais Sa Thiès. Sa Thiès duggagul sax Cour des Grands jëlagul benn ponkal. kan la fi jël tuddee ko ponkal. naa la xamal leen de est-ce que xam nga ni préparer Bombardier ak préparer Diène Kaïré du benn xam nga loolu. xaw ma ko.
préparé Yékini ak préparé Balla Gaye xam nga ni du benn. lan mooy différence bi. Yékini bi muy préparé ak Balla Gaye gis nga Balla Gaye ni mu toll. seen combat est-ce que lu tax toogul Sénégal préparé ko. parce que dafa nekk donc gis nga ni Sénégal ñëpp dañoo gis ne Balla Gaye nii jël na lu bokkul ci yaramam. kon donc noonu la fa demee. Sa Thiès amul benn ponk lii fi nekk nii kan la fi bëreel. mais. Eumeu Sène Bombardier Modou Lo Ama Baldé Boy Niang. mais mi ngi soog a dugg fa ma rek laisse-moi venir rek may ma rek ñoom Baye Mandione ñooñu ñoo fi ponkal yi ay ñoom Gris Bordeaux ma doon sax 10. ñooñu ñoo fi ponkal mais ñu meilleur seen génération Sa Thiès moo leen daan. mooy ñan kan. Siteu ba muy dégg rek Sa Thiès moo ko daan. non Sa Thiès bu muy daan Siteu du moromam. Sa Thiès moo ko mën. dañu waxante dëgg. Reug Reug dañ ne il est le meilleur de Sa Thiès rek nga may wax man Siteu man maa ko daan. ak ki nga xamante ni. mais kat yow Sa Thiès moo ri taxle di wax mais daanu fi benn mbër. benn mbër yow Sa Thiès nees moo ko fi taal di. jël boobu mu daan nees moo ko fi taal. léegi à part loolu Reug Reug bi mu fi daan kan la fi daan keneen. ak bëre daan kii Moussa Ndoye. si ay Moussa Ndoye nga xam ne ñemewuñu Zarko. Sa Thiès Sa Thiès bi ma daane papa ji dafa daw ba faxastalu ci biir stade bi Balla Gaye naaw kon nga xam ni Zarko du n'importe qui ya koy daan moom li muy wax noonu xam na ni waxul dëgg li muy wax noonu xam na ni day ŋaang nii rek di ñepp mais xam na ni waxul dëgg moom xam na ni sawarul ci waxu Zarko sawarul dugg ci contrat wu Zarko te xam na ni maa ngi ci tànkam. yaa ngi ci tànkam. war yàlla maa ngi ci tànkam te xam na loolu moo tax muy daw combat bi mais combat bi mënu ko daw Zarko ku ko dóor guddi bu bëccëgee mu noq la man Zarko ku ma dóor guddi bu bëccëgee ma noq la pour muy clair muy moom muy guy gi nañu xam ne sama xel mi ngi ci ñoom bu baax a baax a baax man njaago laa doomu Grand Yoff laa man ku ma dóor damay fayu bul sonn. mooy sa obsession ci mbëru Guédiawaye pour dëkk bi bari ay écurie bari na ay lamb la moo tax nga focaliser wu ci ñoom Sa Thiès. ñoom laa ñoom maanaam boog xam nga ñoom Guédiawaye dañoo muus bi may dugg si làmb nekk ngaaka lañ ma teel a profité ndax ma c'est comprendre daan ma quoi garaawal ma nangu ko léegi nag dama nekk nandite ci làmb moo tax nag sawaratuñu ci man. bëgg leen a am mënoo ma am looloo ma metti loolooy dagg sama xol bi. te ñoom xam nañ ni waa ji day fayu. parce que dafa dëgër bopp. sa copain kon comme que Balla Gaye sa xarit la kay xanaa di nga non man kay du ma ko wax dara lu ko metti mais moom na jël sama avance rek bu fekkante ni man damaa bëri wax man dama koy wax lu ko neex na jël sama avance tëj sama gémmiñ. bis bu jëlee sa avance. barki Bamba dootuñ nelaw. dootuñ nelaw ñoom préparé buñ may préparé sax est-ce que xaalis boobu sax am na seen kër fi mu ne nii. wax ni dañoo jël man do ay 100 millions yi lañ may préparé de man njaago laa de. njaago tukku la. dafa leer bu may laal soo mbaam bi li nga liggéey lépp ay yàqu. soo mbaam moom yooyu kii mais bu ñu jógee ci loolu ba tey Ama Baldé Gris Bordeaux Ama Baldé Modou Lo nan nga gisee instant bi actualité boobu ak stand-by boobu gis nañu Ama Baldé 35 jours 2 combats Gris Bordeaux ñu ngi naan combat yi le 1er octobre Gris Bordeaux ñu ngi ñaan ñu pousse combat bi Modou Lo nee na pare na pour bëre ak Ama pour ndax neen dafa doyal ci wax ci tey boo gisee cercle boobu noonu combat boobu nga xam te ne instant bi kenn xamul ne dina taxaw lu taxaw loolu nan nga ko gisee. Ama Baldé gis nga promoteur boobu tëgg Ama Baldé kii waaw moom moo waroon mun a sauver làmb. comment Ibrahima Diop. mu boole lu ko naqari. ak lu ko neex yëpp pour sauver làmb. comme na mu bàyyi ñële tëgg làmb bi mu xaar Ama Baldé. mu bàyyi gars yi bëri loo Luc Nicolaï bëri loo Modou Lo Balla Gaye waaw mu bàyyi leen ñu bëri. gis nga nit il faut xam nga fan la ñuy xamee grandeur d'une personne. ñëpp di la xaar ci xëccoo nga ñëw baal ñëpp. aywa mais kooku lim kii dafa bëri. seen Fallou loolu moo ko mën a liggéey. xaalis boobu mënul jënd Ibrahima Diop moo ko mën a am mënu ko am moom na leen wan ni mu leen gën a gore na leen gën a gore. gis nga dans la vie boo wéetee na nga gore boo wéetalikoo na nga gore. gis nga sénégalais xam nga lan mooy suñu cat. ñun dañuy fàtte démb dañu gaaw fàtte démb mais gis nga démb du añ du reer mais lu mat a sedd la. nit bu fekkente ni da nga séq ak sa nawle mu defee ci naka sul noonu gën wan ko ni yow doo ma gën a gore na leen bàyyi. ñu tëgg ba pare après moom Ama Baldé amel na ko contrat mu bëreel ko. ñu mën a war a bëriwaat janvier. mu Ama Baldé mën na loolu. jarul xëccoo jarul parce que quoi qu'on puisse dire combat Ama Baldé Modou Lo bokk na ci loo xamante ni day yóbbu làmb fa sori comprendre nga.
te Ibrahima Diop tey bu defee loolu dina sauver ci làmb lu bari dina yokk paa bu bari ci làmb. mais Ibrahima Diop est-ce que li mu perte tamit bariwul. waaw yow àdduna bi lépp perte la li nga toog nii temps bi nga toog nii rek yaa ngi perte lu bari waaw mais lii ñëw suba day tax nga fàtte la jàll. kon yow Ama Baldé ak Modou Lo bëre. moo dàqal mais yow loolu dafa jar laajte. loolu jarul laajte di. Ama Baldé ak Modou Lo bëre kay loolu la Sénégal lépp di xaar. Gris Bordeaux moom gars yi dañ ko wax na xaar Zarko rek jarul muy sonn sax. xanaa yow ñëpp nga bëgg a bëree à la fois. man tout le monde xaritoo ma ak mbër soxlawu ma sax mbër di ma dama ni la man bugguma xaritu mbër bu ma kenn xaritoo bu kenn am sama numéro bu ma kenn woo je cherche pas un ami man damay liggéey mbër yëpp laay bëreel mbër bu dëkkul Parcelles Grand Médine Grand Yoff man damay bëre ak yow. mais doo xaar Diène Kaïré ba pare ba génn. xaaruma déedéet jël yow ñii jël ay ñaari avance dañoo gën. ñaari avance nekk sa xel dafa xew mais nañ ma ko jox ma taxi ñaareel. tax la ñaareel. yow doo xool yow wéroo de yow nga tax affaire yi di yokk ama seen ngi nii tax tamit xifil waay ama ñu gis te li ci gën a garaaw ama seen ñaareel mu tax dafa rafet de garaaw bi tamit dañuy wax rek te ndeysaan sama jawara ma ko wande ne ma xoolal ama seen tax na ñaareel ma ne ko wala yàlla na ma wàll mu fas kanam ne yow tamit Zarko ngay waxal de pël bi man yàlla bindee ma ay benn yi sax ay ñaar. en parlant de Eumeu Sène actualité gis nañ fan yi li nga xamante ne moom lañ ko bindal barki démb. di nuyu Lañang gis nañ tamit def na ci benn sortie bu doy waar. que ne Eumeu Sène dafa am ay nervi yoo xamante ne la ànd yor. ay nervi di kii image boobu gars yi di ko. Eumeu Sène ak ay nervi fan. yor ay pistolet. Eumeu Sène nga gis information yi gars yi kii. mais gars yi nañ bàyyi loolu waaye loolu baaxul nit doo ko yàq nit doo ko yàq. Eumeu Sène c'est un père de famille dépassé na ay nervi ay yooyu noonu sénégalais ñoo gis nga gars yi di wax yooyu ñoo ñàkk fayda Eumeu Sène dépassé na ay non man Sénégal jaaxal nañ ma mais lan mooy nervi mooy lan yow pour yow gars yooyu jëloon ay bant di dóor booy yi pour yow ñun lu yooyu neex nañu man loolu mi ma fekk Espagne waa jooju lu ne yàq naa ko yooyu mi nga fekk Espagne mais loolu yow kii sama loxo dafa xaj si kii dama def ba koy dóor am na loo xamante ni boo koy waxal Eumeu Sène da ngay xam ni tamit xam nga suba bis penc da nga koy xoolaat Sénégalais dañ delloo si waat seen xel ci yàlla ñu xam ne xam nga am na yoo xamante ni mënul nekk gis nga ñi si internet bi mënuñu wax ba Sénégalais yi xeex ak benn mbër ci àddina mënul ne loolu teg leen ko ci suuf c'est impossible nañ xam loolu saa yu mbër yi askan wi la ñu àndal mbër yëpp lu neex askan wi la ñuy def yaa ngi dégg mais tamit mbër bu ci nekk am na ku ne ci xolam loolu kenn du ko dindi notin jeex na jarul ñuy jaxase naan Eumeu Sène la ñu gis ak ay nit muy tiré pour sele loolu c'est des mensonges amul loolu man du ma si wax sax loolu ay yàqatu der ay naafeq hypocrite ñoo koy def mais Eumeu Sène du def loolu Eumeu Sène c'est un gentleman malgré bëgg naa bëri ak moom mais c'est un gentleman du def loolu. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak Dakar People kon li ma wax rek ci actualité la ñuy dox Zarko jël nañ ko jëlati ko moo tax combat am ak Diène Kaïré dañ cee laal tuuti parce que gis nañ nag actualité bu amee dañ ciy dox moo tax ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni diggante moom ak Sa Thiès ak li nga xamante ni instant bi moo nekk suñu kanam nee naa leen dafa nekk loo xamante ni daa mënul ñàkk rek mais Zarko min ngeen ko suñuy écran du nuyuwaat nag bu baax a baax suñu confrère bu ñu fekk ak suñu consoeur mi Aïcha People di jox kaayab di daje prochainement incha allah